tout ñu xam ne Samba Yaani Gaan doolee bëri ndax Adji Sarr waxatu dëgg. c'est important alors kii Bamba. allez-y Jimbori. affaire Adji Sarr. buñ koy àtte xanaa dañ koy àtte par contumace. par contumace. ba pare Bamba ma wax la dara tey ci Adji Sarr loo xam ne du dañ. xaaral ma noté parce que yow waxoon nga ma fi ne Adji Sarr marié naa. waaw tey leneen nga may waxaat allez-y. est-ce que xam nga Adji Sarr léeg-léeg bu xëyee lu mu ndekkee sax du ko am. nii. ah. ak li ñuy wax lépp. comment ça. xanaa bu xëyee du am lu mu ndekkee dégguloo ma dama bañ a tudd tur mais am na ko xam ne su ko woowul kooku su ko wéeful saabu sax Adji Sarr day xëy am problème am. ak li nit ñuy wax de ba xam téyel li ma lay wax de. maa ngi koy téye maa ngi noté yow. saa yu ko nopp bu baax. est-ce que jaaxalu la. Adji Sarr amul lu mu lekk fi mu nekk nii. déggloo ma waxuma amul lu mu lekk de mais su waree lekk wala mu war a am saabu laa wax de dafa am ko xam ne kooku lay woo bu ko wéeful du ko am ak liñ la wax lépp. kon xanaa mariage bi ak tubaab bi du dëgg. non xam nga mariage bi ak tubaab bi. ça n'a rien à voir. waa xaar. ok bokkul ba tey. bokkul xam nga dafa am yaayam bu mu téye ni yaayam la. ok mu dem waxtaan ak kooku ñëw waxtaan ak man. wax ma ko man tamit ma ñëw man fooguma ni woon kooku du ma wax lu mu nekk. ok léegi bi nga xamee ni yow ñëw naa si yow ma ne la diw dafa marié ak tubaab bi. du noonu. ok après si la nit ku sës si moom rek. ñëw jox ma li xew. d'accord léegi ñu ngi lay xaar ci li xew exactement. comprends li xew mooy. Adji Sarr nii yaa ngi dégg dafa soxla ndimbal. ci Europe ga mu ne. en tout cas soxla na ndimbal saabu laa wax saabu bu ko waree am dafa am ku muy woo kooku bu ko wéeful du jënd saabu ak liñ la wax lépp. mais yow kon kii torox na. non xaw ma de. parce que xam nga toroxtaange. fan lay jóge xam nga toroxtaange fan lay jóge mooy nga dem ba say mbokk munuñu la mais gis naa ne loxo yi mu nekkoon. ak loxo yi mu nekkaat nii est-ce que xam nga du benn. ah déedéet. léegi Adji Sarr si loxo yi mu newoon mooy loxo ñooñu doon ŋawti du ko dunde mais actuellement nii ci loxo yi mu nekk si loxo maamam la nekk nii. waaw. li ma la wax téere la de. mais kon Adji Sarr génnul réew mi. non Adji Sarr génn na réew mi nekkul ci réew mi mais maamam sama xarit la. xam naa maamam. Jimbori yow mi ku la jiital nga won ñu Adji Sarr. bu ko maamam wéeful du jënd saabu li ma la wax nii dara du ko din dara. nekk Europe sa maam di la wéef. non c'est-à-dire dafa liggéeyul. te maam jaa ngi Sénégal. non maam jaa ngi Europe. comprendre nga li ma la wax. mais dama ni bu ko maamam joxul du jënd saabu. ndékki sax bu ko waree def foog maamam jox ko. mais dama la xam nga lu tax ma ñëw wax la lii. pour nga am vraie information si Adji Sarr. yow nag yaa xam nan nga koy traité quoi. cas bi kañ traité na bopp. comprendre nga ni mu la wax ba pare ay nit ñoo mën naa dama gis ay nit dañ lay wax ni diw jot na ay millions diw ma nga kii mi ngi si dund bu baax mi ngi nii mi ngi nàngam en tout cas benn nit daal en tout cas li coow liy bëri. benn nit actuellement nii moo ciy dee parce que mooy liggéey di ci dem. muy maamam. li ma la wax nii du dañ de. d'accord mais léegi maamam comme yow da ngay jokkoo ak moom bon je vais te prendre comme une invité comme un invité ñu waxtaan comme maamam fi mu nekk nii moom moo nekk di dund situation boobu. jusqu'où fan la maamam bëgg a jëm ak cette situation est-ce que dafa bëgg a continuer toujours di dund loolu. non xam nga man lu ma xam si maamam mooy maamam bàyyi moo ñu boole. su dëkk sama mbokkum taalibe la quoi. ok yaa ngi dégg mais nekk na nit ko xam ni wax dëgg yàlla lépp lu muy régler da koy régler si Sénégal baax. maamu deret la wala maamu yaa non maamu deret laa wax. ok. comprendre nga ni mu la li muy régler daal da koy régler ci Sénégal baax mais information bi ma la mën a jox yow. jox naa la ko nii.
waaw mais bu dee lu mu war a jox nit moom wax dëgg yàlla am ko te li ma la wax nii lu wér la. ñeneen ñii wax nii yëpp ñeneen ñii génn di wax nii yëpp information yi fi ñu koy jëlee dañuy jëli nii rek di indi léeg-léeg ñenn ñi tamit di ci yokk Bamba mais daal jox naa la lii daal ba beneen yoon. mais lu leer laa la wax ne la bu ko maamam wéeful saabu laa wax day am problème am du dëgg. waaw parce que fa mu nekk liggéeyu ba pare ay nit dañ lay wax ne fi mu nekk mi ngi ci ay conditions ay nit ñoo koy garder ay lii ay laa mais dama la indil loo xam ne nii wax dëgg yàlla kooku xamee ma ko wax lu dul dëgg. maamu Adji Sarr. du caaxaan de. mais Jimbori nag maamu Adji Sarr jar na waxtaanal ah. jar na waxtaanal de. waaw mais ay du yam ci bopp borom xam nga tey bi ay di am. moom xam nga mu nga ci liggéeyam mais tey. tamit mi ngi soutenir mbokkam. sëtam ok yow benn affaire jaaxalu la. aji bi coow li ne kur am aji indi Sonko benn mbokkam génnul mais période bii da ngay gis maamu deretam bàjjanam. non mais xam nga tey ma wax la benn affaire am na yu bëri yoo xam ne nii Bamba. affaire bi ndekete fi mu nekkoon ak fi ñu nekkoon ñun du benn de. ok fi problème yi newoon Bamba. ak fi ñu nekkoon ñun du woon benn de. loolu ñu bëgg wax foofu. non c'est-à-dire xam nga tey bu njëkk ba information yi ñu doon indi ak vraie information yi ci nekk xoola bu nekkul nguur gële di doon manigancé affaire yooyu yu kenn xamul mais lii xew carrément loolu Bamba nekkul woon lii xew dëgg ak li nit ñi doon indi du benn. ok maama moom loxoom mu see jóg quoi du dëgg. mais actuellement nii moo ko defee. ok d'accord c'est important alors dañuy rebondir juste Ngoné ci propos yi Adji Sarr dem ba amatul lu mu lekk donc ci période boobu la ko Ndeye Khady Ndiaye di attaquer à la justice naka nga jàngatee loolu. alors li ma ko jàngatee période bi nga xam ne Adji Sarr amul lu mu lekk Ndeye Khady Ndiaye attaqué ko. moo lay wan ne ay fen du bi jaaw. parce que dañ ñooy wan ne Ndeye Khady Ndiaye. moo yàgg nekk ci dëgg lu dul dëgg du yàgg. Ndeye Khady Ndiaye seen nañ ko barki dem boo Ndiaye mi ngi dem ay Dubaï di dem fu ne di commerce li nga xam ne mooy commerce am di liggéeyam booba tey mosoo dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mi ngi yalwaani mosoo dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci ay jafe-jafe parce que dafa nekk ci dëgg. dëgg boo ci taxawee même boo demee ba ci biir yàlla suñu borom mooy far ak yow te mooy ànd ak yow. kon Ndeye Khady Ndiaye loolu mu nekkoon wala mu taxaw ci dëgg googu mu nekkoon moom la ko yàlla suñu borom toppee ko ba di ko suturaal ba jant bii mu toll. kon Adji Sarr kon moom moo nekkul ci dëgg. nekk ci ay fen moom moo dem ba am tolof ba ñàkk tey jii lu mu lekk. moom moo dem tey ba nekk ci ay jafe-jafe moom moo dem tey toog ba maamam di ko wéef li muy lekk maamam boobu di ko wéef kon tey bu réew mi doon tàkk Adji Sarr nekkoon fii tubaarkàlla macha allah ànd nguur gi fi nekkoon. ñu jël ko épaulé ko di ko dóor ci kaw sénégalais kon ana woon maamam lu ko tere woon ngeen def intervention téye sëtam. magum xamoon naa ko de moo toog moo gënoon naan ay magum xaw ma nan nañ koy waxee magum yëgoon naa ko magum xamoon naa moo gën yëgoon naa ko. bu dëgg mënoon na toog boobu intervenir jàpp sëtam jàpp doomam téye ko nekk ko carrément ci li nga nekk tey du dëgg kon tey Adji Sarr bu demee tey ba toog ba sonn Adji Sarr bu demee tey ba nekk ci ay jafe-jafe Adji Sarr bu demee ma nga xam ne balaa lekk yalwaan balaa sangoo saabu yalwaan nga war a xam ne kon moo ko teg boppam. ndax lu dul dëgg dóore fay yoo ko tas ay fendu bi jaaw. dafa taxaw tuumaal kilifa dafa taxaw sosal kilifa wax ay wax yoo xam ne tegul fenn du ko yóbboon tax xaalis tey mu ngi noonu Adji Sarr yow sànku na dignité am wàcc na personnalité am wàcc na képp ku bokk ak moom tey ji dangaa war a rus Adji Sarr ak xoolal ak ñépp ñu sant Sarr sax dafay bëgg a wàccee seen drapeau te moom kase la moo ko def dafa rafetul. lii mu doon def nii lii la ko yàlla fay Ndeye Khady Sarr de mu ngi ci Ndeye Khady Ndiaye de mu ngi ci bon état kooku Alboury Ndiaye maamam mu xeex ba daanu doo sa Ndiaye la sant gaynde la ba mu méttee bu ko neexoon tey taxaw fi xaalis bi ne mais dafa taxaw ak ngoram te boobu ba tey mi ngi dem fu ne di dem ak a ñëw. indil nañ ko 40 millions mu bañ. 40 millions de plus sa yokku nañ ko ba 80 mu bañ.
ne duma ko jël sama ngor moo ma ko gënal léegi nag xale bi taxaw woon nag réseau de Douli Prane département de feneen tubaarkàlla taxaw lastandeer teg ay taloo 50 centimètres am di pivoté di taxaw di wax loo xam ne du dëgg tey yaakaar naa ne moo diig ba romb bateau Titanic wëragul ñaanagul maase de ñaanagul boire de dina wër di ñaan maase ba réew mi xam ne kii mi ngi ñaan maase pareegul parce que fi mu laal la nee naa la Sonko ku ko sonku daanu Massang ku ko sonku yaay daanu c'est un phénomène de l'univers dafa xamul ci lu mu dugg Sonko ku ko songu bu la rawaanam sonkoy nga nërmeelu dootu ko defati léegi nag wax jooju moo tax yalwaaneegul te nee naa la fu mu toll dafa mel ne ko amee bu jot aji balaa nga xam ne balaa moo noyyi toog di noyyi air pur balaa moo toog di noqi di noyyi lu neex dafa fekk day wax day décharger fu mu toll dafa mel ne ko amee bu jot na wax mu jeex tàkk wax Douli Prane yeeg final gants yi fan lañ commencé fan lañ ko sosee fan lañ ko nasee ak yooyu yëpp Ndeye Khady Ndiaye jigéen ju baax la jàmbaar la saykat la nag. dëgg la de vraiment. tubaarkàlla ba mu toogee ba tey jógul mu am fit nag ñu teg ko ci tribunal ba mu taxaw wax ay dëgg mu taxaw wax ay bal mu wax lu ko réew mi nawee mu taxawee force tranquille dafa ko neexoon tey mu jaay ngoram waaye jaay lu goram waaye xale bu ndaw nga taag jaay sa ngor waa Bennoo benn bokk yaakaar partagé la ñu coppati la waa Bennoo bokku la Bennoo la ñii ñu mos ñee nga lebal ñee nga fàttee fayeku ñu maanaam tëddal ba sa ressources yëpp jeex te amoo ci dara góor tey di ñaanaatu naan caam saabu tubaarkàlla masha Allah nga toogoo réew mi ñëpp waa Bennoo ñëpp topp la naan la caam dex nga wër di maye safrilaa xaw ma sax luy loolu man nga wër di maye nga leble fàttee fayeeku def lu ñaaw yor sa kii tasaare nga wër daal tubaarkàlla masha Allah du ubbil Barka Ndiaye ñu tëj la ba nga jeex tàkk teg la ci kii di la dig ay millions ko ay milliards ngay toog di nax sa bopp di foowee sa bopp di foowee sa life ay Adji Sarr puureegoo danga toog di gën a wax tubaarkàlla masha Allah xoolal give me maase di ko yàgg a wax give me sangu nga toll des na ci give me maase di nga toll foo xam ne yaa ngi ñaan pour sangu waxuma sangu yow boo sangoo sax doo set give me maase ngay mujjee maase loo maase doo ko am dana ngaa tooñ ay kilifa tooñ sénégalais yi tooñ 18 millions d'habitants yu Sénégal biir réew ak bitim réew nga toog di fen réew mi di tàkk ñëpp tey moodu faatu ñu ne kii réew mi ñëpp jaaxle ndax boo xoolee la fa amoon ñuy cofante ay bopp boobu Macky Sall la ngi woo Ahmed Khalifa Niass di laaj ay la gazelle ndax xale ba yaa ngi fa wala nekkoo fa ba tey réew mi di tàkk ñu yabal lii ñu yabal ci Adji Sarr réew mi di tàkk uwee la maal dama ne réew mi dañ koy ruq ba mel na daje aji day ñëw dañ koy teg fii maamam ngoog di maye saabu may wax xam ne ci moyen maase lay mujjee maa la ko wax ndax réew mi duñ ko bàyyi duñ ko bàyyi point duñ ko bàyyi virgule duñ ko bàyyi point d'exclamation c'est important alors mi ngi noonu c'est vrai que tey donc en tout cas Bamba allez-y maa lay wax benn affaire